الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآلي وصحبه سوى النوال الوالي بوكي جلدي بوكي طالبي بوكي بير رومي أك بيتي رومي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كو جيسونو جتاي بي خمني توبا إيطالي نيو ووتي ana lu ñu woté ci njitul cheikh mohamed fadilu mbake al imam jamiatu ta'atillah wa rasuli touba brescia association cheikh ahmadou bamba ci njitul serigne modou mbaw serigne sam job bay basirou dia andna ak mbollem dawaire cheikh ahmadou bamba khalim moussa yi ne ci bir rew mi yeb wa touba bergamo wa touba binetu ak mbollem ñi nga xamne sekk nañu ak ñom liggey bi ñoy wo bokki julit yeb ak bokki talibé yeb ci bis bu reuy buy wadjal bis ana bis bi ñi wadjal moy ban moy le 25 avril di bis mi rew mi mom bopam waye ana kuñ ci delo ñukkal moy kan moy al mujahidul akbar cheikh mohamed murtada nu fassiyé ne ko delo ñukkal ci bis bi nga xamantene kasse bu particulier le revêtir nu jox kaddu gi nak serigne modou mbaw mi ne ci bopu liggey bi ginaaw bu ñu santé suñu borom di jinli ci yonnent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi ñaanal cheikh sidi mukhtar mu yagg fi lol te wer di ñaanal kilifa diine yeb ñu yagg fi lol te wer di ñaanal julit yeb ñu yagg fi lol te wer kon nak ginaaw lolou am bis wo xamne yalla suñu borom mo nu baxé ñu am ko ci ndigal ndigalul kan cheikh mohamed murtada muy le 8 juin 8 juin nak buñ ko waxé day bis bo xamne cheikh mohamed murtada moko sakul bopam fi ci rew mi ñu nek di Italie rawatina fi ci Touba Ponte Vico maire bi fi nek décréter ko muy journée bo xamni si da tuddu journée Cheikh Ahmadou Bamba ci sunu xalaat nak ak sunu xel nu japp ni ginaaw serigne bi digal nañu war nañu am lo xamni si dañ ko koy waje muy wajal ko ci bisban le 25 avril kon ñu ci wo mbokk yépp Bismillahir Rahmanir Rahim bakama borom Touba assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbok julit yi mbok talibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siar leen balax leen ba dalax di ñaan serigne sidi mokhtar sun borom yagal ko fi te wiral ko gina lolé ci turu jeewriñ yi ci turu baye basdia ak serigne abdou kanjing ñi top seen gannaaw ñoo leen di fatali rek lay doon waye du yegal bis bi nga xane moy bis le 8 juin biñ daan defal nak at mu nek te ñu diko waajalé le 25 avril fi ci Brescia bisbi yit ñu ngi koy def fañ ko daan defé muy le 8 juin ci Fera Brescia ñu ngi ci wo nak njabotu Serigne Touba gep bayyi wuñu kenn mo xam setu Serigne Touba nga mo xam ku Serigne Touba xéxalon sa mam nga ñu ngi wo tamit mbollem daayira yi nga xamni ñu ngi ci aduna bi sax lay wax ak daayira mam jaara yeb bayyi wuñu kenn ak fep fo xamni ab julita nga fa tey wuyo turu diine l'islam ñu ngi len ci wo bayyi wuñu kenn rawatene nak ñi nga xamne ñoy jankat alcorane ak jangakatu kurel yi ñu ngi len ci soñ ak jankat rajis ñep bayiwuñ kenn bismillahir rahim bismillahir rahmanir rahim kon ñongi deg ngeen suñu mbokk yoyu loolu nga wax ne ñu wote nañ ko ñun nak ñongi wote ci suru señ cheikh fay ak ci secrétaire général ba di masayer jane di wo mbokk talibé yi ak daayira yi nek li commencé verona ba jël mestre ñoo ngi wo mbokki talibé yépp ngeen genn ci kër yi ñu téla ñew ndax bëssu Serigne Touba la té bëssu Serigne Touba jarna nga wacc sa liggéey wacc sa lépp ñew ci bëss bi ngir magal li nga xamné mom la fi Serigne Murtala def assalamu alaykum bokki julit yi bokki talibé yi comme ñoo ñi jitu niñ ko waxé rek ci wa Bergamo ñi ngi leen di soññi bëss bi nga xani ci mom lañuy woté muy sante Serigne Touba di bëssu Serigne Touba nga xamne manam kep kudib julit ñi ngi la ci wo di la ci soñi rawatina wa Bergamo bo xamantene bis bi niñu ko waxe nga xamne manam dañoo fas yene bis bi niko Serigne Modou Mbaw waxe ñu fas fa dundal l'islam ni nga xamne mom la ko Serigne Murtala gor yalla bëgge won
ñu fass yene ko delu ci bes ba ci bëgg bëggu señ Murtala loolu lañ bëgg ñi di ci soñu bokk yépp bëgg ñu téw ca di ci soñi wa commission culturelle bi nga xamni ci ño nek Bergamo buñ ci tuddé señ Nabi Gadj doyna sax buñ ci tuddé señ Khadim Touré ñi ngi soñi señ Moustapha Mbaye ñom ñu japp ci liggéey bi fass yene xamné liggéey bi liggéey señ Touba la ñi ngi soñ ñëpp bis bi nga xamné ni mom lañuy woté té muy wajjal bis bu mag muy la 25 avril ñu ci wajjal le 8 juin bi nga xamné ni Cheikh Mohamed Murtala jambaré l'islam moko sakku won ci dekk bi ñu defal ko ko muy bisub l'islam ñogi ci soñ ñepp ci sunu jawrin serigne mamor yalla na fi yag lol teuer ak magam ju tedd ja nga xamne ni moko jox ndigal lepp lu ñu digal ci mom la joge muy cheikh sayyidul muhtar yalla na fi yag lol teuer bis bi nak cheikh mohammedul murtala mi nga xamne ni moko taxawal ku na xamne l'islam lepp bo lola motax cheikh mohammedul murtala bimu ñewé timit mbolo mi daf ko tuddé jamhiyati ta'awuni ala ta'atillahi wa rasulih bis bi nak ren ñi ngi ko jaglel événement bi cheikh sohaib mbake doomi serigne touba ndax dañuy def an mune ñu jaglel ko kenn ci njabotuk serigne touba serigne sohaib nak buñ ko ko jaglelé ku na xamne ne du asar ndax buñ xolé digënté serigne sohaib ak cheikh mohammedul murtada damay wax ne wa keur serigne touba yi serigne touba moy kamil wa ñom ñoy jukki kenn ku ci nekk ci ñom jukki serigne touba nga ndax serigne touba bam ñaané sun borom motalel ko ay jéggom ci biti mu feñé ci cheikh mohammedul murtada ñaan na itam sun borom defal manam defal ko dekk be di touba muy dekk xamlu ak dekk deg xam xam ak dekk xalat washal huda ban maskana ta'allumi wa mawdah al fikrati wa tafahumi amna ko xamne ni cheikh mohammed la mayon nako ci bop moy waxtan ak mom ben bis manoko man de dama jaxle mbak manoko lutax manoko dama gis yow do tok te seigne sohaybu du jog fam nek cheikh mohammed murtala na tek bam yag manoko dañ ko toglo doxalonu ñongi ci wo autorité yi nga xamné ni timit ñom lañu bokkal nek fi ci dëkk bi ñuy sunuy kilifa ci walu diplomatie muy ambassadeur bi nek fi ak sunu consul général ñom ñepp ñog leen ci wo ci bis bi ñu ñew te xamné bis bi seen bis la ñongi ci fatali timit talibé yi bu ñu ñëwé nañ fa andi yéene ju rafet andi fa timit ak yiw andi fa itam ak talibé rawaté na sunu mbokk soxna yi bu ñu ñëwé ñongi leen di soñu bu ñu ñëwé ñuy samonté ciolga bu ñu ñëwé timit ñuy samonté digante goor ñi ak jigeen ñi ci jaxaso ba ñu xajjalé ko ba kenn ku nekk fa nga wara nekk ak fa nga wara yam ñu yam fa lepp ñu teunk ko ci sharia lepp ñu teunk ko ci liggéey Serigne Touba mu sell yalla nañ ci dajé ngeerum Serigne Touba jërgeen jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma ngi nuyu ñepp di siar ñepp comme liko suñu jëwri ñu waxé ñi ngi leen di wo yeen ñepp ci bisu la 25 bam ñu defal ci caméra di commerce yo Brescia diko amel ngil wajal 8 juin ñi ngi wo mbokk talibé yépp di wo goor jigen mak ak ndaw ak mbollem ko xamné bokku na ci comité organisation ñi ngi lay wo ñi ngi wo wa Veneto di wo wa Bergamo di wo mbollem daayira yépp di ñaan mbokk talibé yi tamit bu ñu ñëwé ci bis bay tamit ñu and ak yar ak téguine ñi nga xamné ño yor auto yi nga xamné bu ñëwé fofu barab ba dafa am lo xamné tam dafa laaj lo xamné ni ñu bayyi xel bu baax ci parking ñi parking di garé auto yi fo xamné tamit duñ galankor kenn ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp amna sétane rajim bismillahir rahmanir rahim barkep serigne touba ñongi sante yalla julli ci yonnante bi sallallahu alaihi wasallam di wo mbollem ku ñu bokk rew mi di wo daayira soxna jaara yi ñu bokk rew mi yépp di wo federation daayira soxna jaara bi ci bis bi nga xamne ci lañu mom lañu deggmal muy bisub 7 ak 8 juin ci wo bép daayira mam jaara bu ñu bokk rew mi ak federation daayira mam jaara bi bis bi nak di ci wo suñu mbokk di ñu bokkal diine ji yépp khadir layen tidiane 25 avril bi ñi ngi koy woté di ci wo bép julit buñ ko bokkal muy wax ashhadu an la ilaha illallah ci jitu soxna ami samba le 7 bi ci waccay wi ci bis biñ ci am ñi ngi ci wo bép jigen buñ ko bokkal rew mi di ci wo bép jigen buñ bokkal europe di wo ñepp ci bisu 7 bi ak 8 bi ngontu mam jaarami nak dañ ko bëgg def te fonk ko te wo nañ ci jigen ñepp ku dégg suñu woté bi rek moy sa invitation ñong la ci wo ci talibé yi kon xey xew ya ngok le 25 avril ci chambre de commerce programme bi mi ngi commencé 14h jeex 21h nu ngi wonu ñu bëkkal l'islam ñepp mourid tidiane khadil layen bawunu ken ndax serigne touba l'islam bepp ko bok kep ku jankatu alquran kep ku druskatu khasida kep ku jang kurel bis bisa bisa bayiwuñu ken bayiwuñu ñen bayiwuñu fen lañu koy yendo inshallah taala
bangon no ngi ñaan kon yalla nañ ci ag ak jam ta talko ta am ci ngeureumul serigne touba khadim mustafa ak ki nga xamne mom lañ ci fatlikou diko ñaanal mu cheikh mohammed al mutada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.